jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. waaye yow jikko ju bon nga yor booy dugg si kër bu ñëru dugg waaw day yënga sa tànk nit ñi xam ne yaa ngi ñëw si kër waaw te day tëj buntu kër ay waay day tëj buntu kër gi ah da nga xoolal ma si bitti bi xam oto taxawul foofu. waaye loo defati 1 2 3 rek nga ne ma tëjal buntu kër gi 1 2 3 rek nga ne ma tëjal buntu kër gi am na loo def de dama ni la defoo jàmm de ak sa siège bi ndax lu ni kurung rek nga daw dugg si biir. dama amul droit bu ma déggee lu dalu sama xel ma daw dugg si biir kër gi dama amul droit boobu man instant yi mooy loolu de appui la sama tànk daal dama sama loxo dam te ma toog fii ba dara dal sama kaw. te wax ji sax ñaar la yow est-ce que xam nga lu ma jëlee Dakar indi ma fii man de benn waay mu ma dénkoon foofu ay xar ma kay gardeel guddi keroog si guddi mooy jeudi bi passé nga gis ay agresseurs yëpp seen oto bu mu fees ku nu romb nangu jàpp ma dóor ma dama doon résister parce que waaj daf ba digoon ni su ma gaadee xar yi ba nii suba la tabaski am naa benn xar boobu dama programme woon yow ak sa rakk ñu ma bàyyi Dakar ma xaajal leen ko yow aaw nga jël benn côté bi moom ñaareel mu jël benn côté bi waaye nag dafa ma xoon xar yi bu si réer na ngay fay waaw gars yi nag jàpp ma dóor ñu fa nekkoon ñëpp dugg si marché bi nangu gani laay ak jas yeere yeeg xar yi bàyyiwuñu dara yëpp seen oto dem léegi nag waa ji comme dama ko damay fay taxaw ma lu ma fay ma daw ñëw si dëkk bi toog waaw léegi nag yow yaa may suturaal boo gisee auto police wala loo ma di gis nga fexe gaawantu tëj buntu bi nekkuma fi. dama ne la ba nga jógee Dakar ñëw fii rek laa xam ni defoo jàmm nan la lay dénkee ay xaru jàmm ngay xullee ba nu jël ko. nga ñëw fii naan yow da nga def accident fekk te yow dañ laa dóor dama ne la xam nga ni yow mi seetoo si ndax nu garder loolu ay xaru jàmm ñu dóor la jël xar gi mu yombee noonu génnoo si de. lii la waykat ba doon way rek balaa nga xam ñi la bëgg dëgg nekk si jafe-jafe yéen bëggoo leen ma parce que man sama bakkan laa tegoon bañ agresseur yóbbu xarit yi reyanteeg ñoom lépp rek may xalaat waaj ak benn xar mu may fay pour ma jox leen ko yi ñaar aw ak ñaareel waaw gars yi nag bu ma dóoree boo xam ne mënatuma jël xar yi yóbbu ni jël ma yóbbu hôpital ñaareel lañ njëkk woo dañ ko wooy téléphone docteur yi woo ne nga ñëwal xool sa jëkkër dañ leen ba amul xar jarum fii ñëw na dee sama yoon nekku si yow ma ne nag comme yaay aaw nañu làqatu fii da nga di yaay gën a sadik ñëpp yéen daal instant yi moom sama bakkanu xar moo gën a valable sax sama bakkan waaw yenoo ngeen xew bi doole nag parce que bi yenoo ngeen ko doole de. dama ni la boo nekkee sa jàmm sa ñaareel bi ngay toog mënoo heure boo defee tooxi duna jóge Dakar ñëw dëkk ba mënuma lool dama sonn si yow. dama ni la doo yóbbante dépense doo yóbbante dara julli gaa ngi nii di jub si xale yi amoon nu sol nga daw ñëw fii. waay Samb moom de fàtte na lu baax lu ma waroon def yëpp fàtte na ko instant yi waaw instant yi neen du ma joxe dépense waaw sa ñaareel ba laay toog waaw boo ñàkkee moom ndeg ngay dégg muñ rek muñ mais kër gi nag moom yàlla daa dogal ni maa ko moom sama kër la waaw maa ko tabax fii si dëkk bi waaw su ma demee man ndar dee fii laay ñëw toog te instant yi sax nag wax ju bëri ji dama kaa mënul tëjal ma buntu kër gi man ma sonn waaw ma récupéré. dama ni la man loolu yëpp sama yoon nekk si wóor na maa wóor sa ñaareel benn da nga koy jox xar moo tax nga ñëw fii bandaas sa yaram waaye man loolu yëpp lijjantiwuma ko yow leer na maa leer ni dara jotu la laaj moo la daa xew feede waaye yow du la bàyyi fii. kon de yow xamoo lu xew laaj moo gën a sedd agresseurs yi ñu ma doon dóor ay rigol xam nga rigol la ma doon dóor ay brique ay matt yi noonu jaaroo da doon génne te ko fay sama yaram bi waaw naan ma bàyyi di garder waaw parce que boo garder ñun ñi te agressé nañu yàqal suñu liggéey waaw fan yii yëpp yéen gardien yéen a ngi jàpp sàcc si marché bi yooyu yëpp ñu koy boole dóor la ko benn yoon. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.